waaw Daouda Diallo maa ngi nuyu di la ziar. maa ngi lay ziar di la xam mbaa yaa ngi si jàmm. gis nga bii nii. waaw yow mi nga xamante ne bii amoo ay mool. waaw tibbal suuf jar ko. waaw ba espace bi toll nii. dëgg la boo ko jiwee bu dee concombre ak yeneen dina dox. bii dama leen ko wan échantillon. waaw bii nekkul ci biir. waaw dama jal suuf. ji ko taf ko ci miir bi. dëgg la nga takkal ko corde mu mën ci dee. dëgg la foo dëkk muy Dakar nga dëkk wala Touba. dëgg la war nga mën a am ay ndawal yu ndawaan. yoo xam di nga ko mën di utiliser. dëgg la bii mooy yi nekkoon ci biir bi. waaw li tax mu yéex. waaw bi ñu ko jiyee kinaar yi dañ ko lekkoon. dëgg la moo tax ñu defaat ci beneen pour mu mën a génne njariñ. dëgg la am na ñu ne woon mënta ne sëñ bi biir gàncax gi mënu cee ñor. dëgg la waaye dogal bi yàlla weddi na ko. dëgg la bii gis nga ko mi ngi commencé produire. dëgg la bii mi ngi produire. waaw gis nga bii yii ay doom la. dëgg la gis nga ko nii. waaw xam-xam. da nga koy jàng boo ko mokkalee suñu borom mën na cee dafa taw fi. dëgg la comme comme yi ma leen waxoon ci biir gi. waaw résultat baa ngi bii moom doom wan ko nii ñëpp gis ko xam ne lii du tricher. wallaay doom jaay yaa ngi dégg def leen yitte ci waaw def ay pexe réew mi mën a développé. dëgg la ñaareel bi yow président de la république. muy kii nga jàpp muy Pape Alé Niang. kii nga jàpp muy Abdou Karim Gueye. dëgg la Cheikh Omar Diagne. Macky xool leen ñi ngeen di jàpp ci politique bi te def ñu dara ngeen bàyyi leen ci biti. président kaso lu métti la. te doomu aadama képp ku jël temps te teg ko ngir ci doole boo léegi ni ko layal. wala yéen da ngeen a gëmul ni ëllëg pencu bi yàlla am na wala déet. wala da ngeen a weddi ni suñu borom ni yéen ñëpp ku ci ne li nga yoroon dinaa la ko laaj. Macky dénk du la kër. yow ñaari responsabilité nga am. mooy président de la république tous les citoyens sénégalais. ak kilifa ci sa biir kër. kon waroon nga mën a sonn ci njaboot bi. mais doomu aadama yaa ngi dund ay góote te kenn tegu leen ko. yow rek yaa leen ko teg. te réew mi fi mu toll li fi di taranga te bari lool. ñi koy jariñoo daanaka feesul ñetti tata. ñi nga xam ne ñoo moom réew mi dëkk ci réew mi te bu ngeen soxlaa di dem ci moom ñi ngi ak ay guute ak ay jafe-jafe mais lu mu neex sa nguur day jeex am na ñu fi nekkoon te wàcc nañu déewunu te niñ ci réew mi di dund te yaakaar naa mënatul fee dogal dara yow itam noonu lay demee da nga wàcc te doo dee di dund ci réew mi gis lépp di dox te lu jaar ci seen rikk waay soo waay defar ko da nga am njaboot te ëllëg dañu am avenir ci réew mi doomu aadama bi neen torox métti na te doole rek la ko waral li nga doon wax doomu aadama bi ngay wut réew mi bi nga toogee ci nguur gi doxaloo ko waaye yàgg gàcce rek la lay jural bu dul tey jural la ko ëllëg doomu aadama nag moo mën a muñ ba boo àggee mun la boo sësee ci miir bi Sénégalais yëpp sës nañ ci miir bi te ba léegi nii teewul ñu ngi muñ ku doomu aadama lebal teranga nga lebal leen fitna ku doomu aadama lebal ab sàkk nga lebal leen torox tànge ku doomu aadama sutural la nga sàggi seenub sàkk te yaakaar naa ni lebal leen ba ngay sol sa bassin bu marron ba dugg ci léegi ñax yi di waxtaan ak askan wi waroon ngaa doxe ni boo leeraloon nii boobaa doo ñam waaye nax nga nu ba ñam ñamaat yaakaar naa am ñamaataat bu ko def sam xel torox tànge gi ñuy dund lépp ku ne xam na ko